أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن القطب الأكبر سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته asalaamaaleykum mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu te di leen ziyaara tabaarakallahu mbokk yi xanaa di am rekk lu ma metti ci sama xol ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne dégg nañu ko mu jóge ci mbooloo mu saay-saay mbooloo mu nga xam ne dañu wax ne dañu am diine joo xam ne mooy diine nit ñu ñuul ñi ñu tuddee ko kimit wala kamit ñu ne diine jooju moo gën diine lislaam ndax diine lislaam ñi ko yoroon duñu ay nit ñu baax ñi ñu ko imposé indil ñu ko ñoom itam duñu ay nit ñu baax ba loolu waral am jigéen ju saay-saay ju ca nekk joo xam ne boyal na làmmiñam wax ay kàddu yu ñaaw mu di kàddu saaga mu jëmale ko ci mawlaana as-sayyid al-cheikh Umar Fuuti radiyallahu taala anhu metti na lool ci xol waaye dañu koy muñ ndax saaga woon nanu yàlla yonent bi muñ tabarakallahu ñu saaga ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu muñ ba mënatula muñ ci saaga yi ñoo saaga yàlla di ko saaga moom ba mu wax ne keroog ba muy dugg Makka mu ne ñii dey duma leen baal képp koo xam ne dugg na ca jàkka ja moo di masjidul haram jéggal naa ko ku tëj buntam toog ci biir këram jéggal naa ko képp ku nga xam ne dugg na kër Abu Sufyaan jéggal naa ko waaye ñii day jéggaluma leen uqtuluhum wa in wajadtumuhum mutaalliqiina bi astaaril kaaba na ngeen leen rey doonte sax ñu ngi wut fu ñu làqu ba mooy ci ridoy kaaba ga ngir xam ne xurum booba ku fa dugg kenn du la rey su ngeen leen fa fekkee na ngeen leen rey yonent bi yeggoon na foofu ci mer ci saaga yu ñaaw yuñ ko doon saaga ñeenti kuréel lañu woon ñooñu mu waxoon ne nañ leen rey ak ñaari jigéen kon jigéen yàgg naa ànd ak ñu bon di def lu bon kon ndaw si nga xam ne moo boyal làmmiñam ci sëriñ bi di wax ci moom lu ñaaw na ko leer ne amoon nañu ko jiitu ci loolu danaa ko ci tuddal benn jigéen ju ñoo wax Saara jigéen ju bon la woon joo xamante ni bokkoon na ca ñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ñu leen fekkee Makka nanu leen rey ndax ni ñu boyale woon seen làmmiñ di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw lislaam nag mooy diine ji nga xam ne bi nga xamante ni jot nañu ci dañoo sant yàlla wax ne alhamdulillahi alladi hadaana li hada waaw alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadaana allah ñun bi ñu jotee ci lislaam dañu sant yàlla ndax fii ñu toll kenn forcé tuñu kenn imposé wuñu dara diiney lislaam ji bu ñu neexee téye ko bu ñu neexee bàyyi ko am nañu liberté yi téye ko wala bàyyi ko waaye gannaaw ba ñu amee loolu ba noppi ñu ngi ñaan yàlla diine lislaam ji ñu téye ko ak suñu fukki loxo ñaan yàlla dund ci dee ci dekk ci ndax mooy diine ji gën mooy diine ji nga xam ne bu ñu ko amuloon sax jënde ko suñuy roox ngir mën cee bokk kon nag ñi ñu ko indil mënoo wax ci ñoom lu tax ñu bàyyi leen mënoo wax ci ñoom lu tax duñu leen jox àddiya mënoo wax ci ñoom lu tax duñu leen tuddee suñuy doom aha kay yàlla ko dogal ci ñoom
ñu di ay nit ñu baax tabarakallahu indil ñu diine ju baax tabarakallahu foofu nga làqu ca Europe ñooñu caay-caay gañu def tabarakallahu mooy ñëw tuur suñu deret sàcc suñu alal yóbbu waaye ñii day ñooñu libéré tabarakallahu ci njaam libéré ñu ci tubaab bi ba noppi itam jox ñu diine ji gën tey bu doon ak ñoom man mii di wax ak yow maa ngi ca sàngara sa di naan man mii di wax ak yow maa ngi ca yàpp mbaam ma di lekk man mii di wax ak yow maa ngi ci lu bon lu ne di ko def kon nag leer gi yàlla def ci ñoom njub gi leen yàlla jox ba ma mën a dugg ci daara jàng ba mën a xàmmee lu bon ak lu baax ci ñoom la ko yàlla jaarale kon nag dama leen di sant di leen gërëm ci loolu di naqarlu itam kàddu gu ñaaw googu nga xam ne wax nga ko yàlla nag diine ji mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diiney dëgg la du diiney neen yéen nag seen diine da ngeen ko tabax ci neen te dañu wax ne ma buniya ala batilin fa huwa batil diine lislaam nag dañ ko tabax ci dëgg moo tax xamul wax ju ñaaw xamul saaga keroog ba nga xamante ni yéeféer yi taxaw nanu ñàkk argument ñàkk ay dalil ñàkk nu ñu mën a layale seen xërëm yi tax ñu bëgg a woo yonent bi ci saagante yàlla daf ko ko tere ne ko wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illah fa yasubbu allaha adwan bi gayri ilmin kadalika dayyanna li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbi'uhum bima kaanu ya'maluun suratul an'am aya 108 borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diine ji diiney dëgg la du diiney saaga du diiney xastante du diiney sax tuur deret waaw du diiney sax tuur deret ñàkk dégguk lislaam moo tax ñu foog ni lislaam diiney xeex la diiney tuur deret la yonent bi fukki at ak ñett nekk na ko Makka tabarakallahu ñuy rey njabootam tabarakallahu di leen tëj di leen xiifal di rey jigéen di rey góor di rey xale tabarakallahu di rey mag ba looloo waraloon ñu daw ñaari yoon dem Éthiopie tabarakallahu te ba ñu demee buur ba leen laq yiir leen aar leen nit ku ñuul la te borom diine la tabarakallahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi mu def muy Badr ak Uhud yépp du dara lu dul rekk lu ko borom bi subhanahu wa ta'ala sant mu def ko yàlla nag lum ñu sant daañu ko def ndax moom lépp lum ñu digal loola baax lépp lum ñu tere loolu moo bon ndax gëm ko topp ko loolu mooy suñu diine ki mu yebal ci ñun nag moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ca Kaaba ga dafa daaneel xërëm ya fa nekk ne jaa alxaqu wa dahaqa albaatilu inna albaatila kaana dahuqa kon nag neen daanu na te dootul jógati bu mukk dëgg yëkkatiku na te dootul fayati bu mukk mu di lislaam bii ngeen bëgg a fay fii ci Sénégal su ngeen amoon dëgg am ay argument yu leer daa ngeen mën a taxaw jàmbaarloog ndaw ñi def seeni conférence wala ngeen def seeni daje mën a yee nit ñi wax ak ñoom wante diine joo xam ne njëlbeen nga yépp ay saagalaaki xaste diine jooju baaxul diiney ay la diiney seytaane la diiney franc-maçonnerie la kon dafa mel ni am nañu nekk ci seen gannaaw wante nag muutu bi xaydikum dee leen ak seen mer dee leen ak seeni pexe ndax la hawla wala quwwata illa billah pexe mu ngeen mën a yëkkati mënta jub lu dul ba yàlla ànd na ci amuleen kàttanu taxawal dara ndax yàlla mooy borom kàttan te ñun ci moom la ñu wéeru lii nga wax nag suñu sëriñ di Seydi Cheikh Omar al Fouti radiallahu taala anhu du ko wàññi dara ndax jant ba ca kaw wala weer wa ca kaw nekk ci service u yàlla di niital nit ñi di leen leeralal xaj bi ci suuf di ko bëw mënu ko wàññi dara kon nag ñuy dénk suñu mbokk yi ne leen ñii jaruñoo topp waaw jaruñoo topp li tax jaruñoo topp mooy suñu toppee
lii ñu ñuy woo bu ñu waxee ñu wax benn daañu leen may ak paal ci nit ñi te loolu la ñuy wut. loolu bu ñu leen ko may, beneen bi ci des itam ki ñu attaqué di ko dal tabarakallahu waliyu yàlla la, te yàlla nee na man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. képp koo xam ne maanaam noonul na ma ab waliyu déclaré na ma guerre. ñoom yàlla la ñuy geeral, geeruñu ak ñun. buñ jotoon ci ñoom nag dana baax lool tabarakallahu, waaye comme mënuñoo jot ci ñoom itam ñu wéeru ci suñuy ñaan te xam ne itam bu ñu meree benn yàlla mer na fukk, te yàlla xam na fa ñu ne, te incha allahu yàlla dana ko jëflante ak ñoom. ñu bañ ñu dugal nag ci seeni piège, mel ni affaire bi diggante dégg nga tukulóor la ak séeréer, wala diggante tukulóor ak joola. déedéet, diggante bi maanaam mbir mi diggante ay secte yu bon la yu jóg pour bëgg a yàq lislaam bii nga xam ne moom la ñu mag ñi baaxi fii ci Sénégal, ba tax ku ñee Sénégal diine ji nga ko ñeewe. li nu bëgg nag moo di murit ak tiijaan di rayante, xaadir ak tiijaan di rayante ak laayeen. yemuñ ca, ñu bëgg itam waaso yi fi nekk diggante tukulóor, pël, séeréer, tabarakallahu joola di rayante. ndax farriq tësut mooy seen politique boobu nag duñ leen bàyyi mukk ñu koy réussir fii ci réew mi, ndax mujje pusa mu réer gàcce la. te mag ñi defar nañu ba mu jekk, mësuñoo xastante ak li ñuy wuute ay tariqa. kenn ku ne lu baax rek nga doon wax ci sa moroom. kon nag Sénégal xamuñu lu dul kàddu gu rafet, xamuñu lu dul wax ju jekk, xamuñu lu dul masla. kon nag ku ñu bëgg a indil leneen tabarakallahu nanu ko tabarakallahu dummo yu rek fasfahi safhal jamil te continuer suñu yoon. Mahatma Gandhi dafa wax ne sànni nañ may xeer, may dajale xeer ya, nee na ba ñu noppee ma jël xeer ya tabax ca néeg dëkke ko. loolu tabarakallahu mooy jikkoy nit ku baax. waaja wax ne tabarakallahu da ngay yor jikkoy mango. xeer ngay sànni mango gi, moom moo sànni la moo waddal mango bu ñor xomm nga lekk. kon su ngeen dee doomu réew mi, bokk ci réew mi, ay jullit jur leen, ngeen génn xeet, yàlla leen bëggul. saa bu leen yàlla bëggee dana leen delloosi. li leen di ñaanal dal mooy yàlla na leen yàlla gindi delloosi waat leen, ndax seytaane leen mën. ku noonu nitu yàlla bu toll ni Cheikh Omar, gisuloo li mu defal Afrique, gisuloo li mu defal der bu ñuul, gisuloo li mu defal diine l'islam tabarakallahu. kon silmaxa nga. kon nag silmaxa moom dañ koy womat rek, ndax wax dëgg yàlla xamul fu mu jëm. kon mbokk yi, seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo doon tabarakallahu rek jëfandikoo xadisu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al iman. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.